dal leen ak jàmm ci seen chaîne bii di Info Actu Sénégal abonnez-vous et activez la cloche de notification. salaamaaleykum mbokki internet yi salaamaaleykum mbokki Sénégal ñu ngi leen di ziar baax te di leen bëggee di amati mbégte bu baax a baax di ànd ak yéen seen chaîne bii di Makane bi TV mbokki internet yi 48 heures jàpp nañ fi lu ëpp ñaar téeméeri ndaw wala ñaar téeméeri personnes yoo xamante ni ay manifestation moo ko waraloon waaye tamit ñetti personnes dee nañ ci ay manifestation yoo xamante ni amoon na ci biir réew mi benn bi Dakar benn bi Saint-Louis beneen bi fi nga xamante ni moo di Ziguinchor mu nekk nag ay jafe-jafe yoo xamante ni yu métti la waaye ñi nga xamante ñoo ci ñàkk seen bakkan di ñaan suñu borom yërmande ak njéggal ci ñoom suñu borom tamit may xolu mu ñi nga xamante ni ñoo ci ñoom la seen i njaboot daal di gaañu waaye am na tamit ay yàqu-yàqu yu bari yoo xamante ni am na ci muy ñi nga xamante ni toj nañ seen i place toj nañ seen i station wala seen i bagage lakk si wala sax seen i oto yàqu si ñu ngi leen di masaw bu baax a baax a baax a baax nekk nag situation boo xamante ni situation bi am jamono ji ci réew mi la mu nekk situation boo xamante ni bu métti la nekkul tamit situation boo xamante ni bu ay nit di rafetlu la mais ak par rapport ak situation boobu yëpp ñu nar a ànd ak ki nga xamante ni moo di Guy Marius Sagna ak ñi nga xamante ni ñoo ci faatu si boobu la ñuy waxtaanee tey ñu déglu Guy Marius Sagna te ñëwaat. mooy ñetti xale ñàkk nañ seen bakkan diggante àjjuma ak samedi Pikine Ziguinchor ak Ndar ñu bari li leen di jaaxal mooy bari na ay réew yu ay manifestation yu gën a violent yi di am boo demee France da nga koo fekk soo demee ci réew Afrique da nga ko fekk mais c'est très rare wala pour ne pas dire ça n'existe pratiquement pas nga dégg ñu ne la faat nañ manifestant pour yow lan mooy expliquer à chaque fois bu xale yi wàccee ci mbedd bi di manifester am ñu ñàkk seen bakkan. Moustapha xëy na bi ñuy njëkk a xamante maak yow. di gën a dugalante boo fàttaliku am na programme boo xam ne ñu ngi ko doon dugal. muy programme boo xam ne bu jëmoon ci ñi ñu faat ñi dee ci commissariat yi. ak ñoom seen. absolument te mujjul fenn. absolument ñoom Seck Ndiaye. ñoom Abdoulaye Timéra. ak ñoom seen commissariat Port Pape Sarr. commissariat Thiaroye. ñu doon wax ne lii c'est dangereux. ndaxte ñii dañoo dee ci ay commissariat ci ay gendarmerie wala ci ay manifestation te kenn àttewu leen. amul responsable amul sanction. pratiquement pas d'enquête d'ailleurs. xam nga loolu lu muy wone wala lu muy jox mooy day mel ni président de la République ak gouvernement du Sénégal dañoo jox li may woowee ci nasaraan un permis de tuer ndaxte boo sanctionné wul. mooy yaa ngi wax mais takk der yi ne yow président. jox nga leen permis de tuer mun nga continuer mun nga faat leen dara du leen ci fekk. voilà donc jamono jooju fekk lii yëpp ñëwagul ñu ngi doon attirer attention bi ci loolu nañu moytu permis de tuer maanaam may sañ-sañ ñenn pas ñëpp. ci takk der yi ñu rey te du mujj fenn. foofu loolu moo law ba tey. mais gën a am doole. président yi nga xam ne baaxuñu ci àddina bi pas seulement Afrique ci àddina bi. nga xam ne ñoom dañuy bëgg a fexel seen askan. dañuy bëgg a noot seen askan. dañuy bëgg di am ay takk der yoo xam ne duñu ragal a def dara loolu boo ko bëggee am waroo juger say takk der yi def ay njombe ndaxte boo leen boo juger kenn rek ñeneen dañ ne bu moo ko defee dañ may juger lii moo mën a fekk boo daanee wala nga tëj kenn rek ndax manifestant bu ñu rey ñeneen dañuy naan man du ma ko def boo ma joxee ordre du ma ko def parce que après man maay tëdd kaso en réalité lii le président Macky Sall doon ut donc y a un lien bu ñu jàpp ne ñaari affaire la yoo xam ne bokkul déedéet le fait que ay policiers wala ay gendarmes rey ay nit il y a 5 ans il y a 2 ans il y a 3 ans mois de juin bi passé te mujjul fenn dafa bokk ci benn plan bu leer nañ ci ne nous avons besoin de ces hommes là nit yooyu faut que ñu continuer di def seen liggéey di tiital di xëbal askanu Sénégal donc di rey askanu Sénégal dégg nga sax benn sénégalais d'accord bu ne buur day rey. oui buur day rey. am na fi yoon la. nit wax na ko fi. kenn woowu ko. mukallaf bu mag wax donc dama jàpp ne président Macky Sall li mu gëm mooy président day rey. oui justement mën nañ ko reprocher président Macky Sall parce que bu amee. dégg naa sax ay waa APR. di wax ci suuf naan. président Macky Sall bu leen jàppulee bu leen reyulee. kon. jëlee ngeen ko fi yàgg na donc ça va très loin. maanaam mbir mi dafa dangereux donc lii moo tax. ñetti bakkan yi mujjee rot ëpp na jéggi na dayoo. loolu moo ko waral te li may tiit mooy jeexagul. yàlla na ci yàlla musal. ndaxte président Macky Sall ci boppam dafa tiit xëy na nag sama bakkan moo ci topp wala sama bakkanu doom. ndaxte personne n'est à l'abri am na ñoo xam ne mais dañoo gaañu dañoo dee mais fekk ne ñoom bokk ñu woon ci affaire bi dañ doon romb.
oui am nañu mais justement président de la république mën nañ ko reprocher ne bu fekkee ne impunité dafa am ñun war a topp parce que dañoo faat wala dañoo gaañ kenn topp leen mën nañ ko reprocher mais alkaati bi nga xam ne dañ ko solal tenue jox ko casque ne ko mu dem tas manifestation wala dara mu jël ay lacrymogène di ko sànni ci biir entreprise jël ay xale yu jigéen di leen dóor dindi seen greffage teg leen ci oto di dóor fekk benn handicapé nga koy dóor mais kooku mun est-ce que mën nañ ko reprocher président kooku responsabilité wu alkaati bi koy def la. moo tax may profité ci occasion bi nga ma jox. ngir masaw journaliste yi. suñu mbokk Absa Anne. Absa Anne bu Seneweb suñu mbokk defe naa madame Ndak Mbacké. suñu ay mbokk Leral TV. ñàkkul sax mu am ay journaliste Walf. yéen moom yéen a gagné le gros lot. waaw ndaxte yéen dañ leen coupé. naa ci ñëwaat ñun moom àjjuma ba léegi mënoon nañ wàññi ñi fi xam ñëpp. voilà liste bi joxe loolu violence la. te dinañ ci ñëwaat. voilà dinañ ci ñëwaat. donc c'est pour dire que. c'est une responsabilité partagée mais différenciée ci nasaraan. maanaam dafa am ñu bëri ñoo xam ne ñoo waral lii ngay wax maanaam di rey ay doomu aadama di xotti seen greffage. di gis koo xam ne waay laago la. d'accord yore drapeau nga buux ko nga daan ko gis jigéen nga xët ko ci digg ginnaaw. voilà donc responsabilité partagée et différenciée mooy lan. président mooy premier responsable. waaw ndaxte kii ñu njëkk rey. 2012 mbaa 2013 mbaa 2014. bu defoon enquête sanctionnée lii du am tey. dëgg la moom mooy premier responsable. son gouvernement topp ci. ministre de l'intérieur. maanaam policiers yi. ministre des forces armées gendarmerie nekk les autres responsables ak ñoom seen. waaye itam li nga wax dëgg la policier bi. Macky Sall ñàkk Macky Sall moom daf si am responsabilité. addina bi. dafa dox ba toll si jamono yoo xam ne dañoo ne. baïonnette intelligente. La théorie des baïonnettes intelligentes. maanaam yow takk der. du ordre bu ñu la jox. nga exécuter dafa am ay ordre ñuy woowee ordre manifestement illégaux. maanaam dafa am dogal yoo xam ne bu ñu la ko joxee. yow mii da nga ànd ak sa xel. xam nga ni lii. du dogal boo xam ne dafa dëppook yoon da nga war a fipp. da nga war a bañ. waaye bu fekkee dogal bi dëppoo na ak yoon def ko boo ko defulee yow yaa tooñ. mais yow buñ la waxee tiiral waroo tiire. buñ la waxee reyal waroo rey. buñ la waxee dammal waroo damm. buñ la waxee taalal këru jàmbur waroo taal. donc moom am na part de responsabilité. moom alkaati bi souvent moom alkaati bi. moom policier bi moom gendarme bi wala moom eaux et forêt bi wala moom xawma lan. donc ñoom am nañ ci part de responsabilité. waaye lii encouragé. mu am ay benn takk der yu koy def. c'est parce que dafa am environnement bu koy encourager permettre environnement boobu président Macky Sall moo ko def. ndaxte bu sanctionné kenn rek ñeneen yi. maanaam tegu ci yoon. donc moo tax tamit policier ak gendarme yi. foog tamit ñoom ñu delloo si seen xel. mbir mi ku nekk moo si am responsabilité ñun ñi nga xamante ñooy askan wi président bi ñu jiite policiers yi ñi nga xamante ñoom la ñuy jàmmarloot bu dee président bi la moo war a aar bépp sénégalais. moo ko war a assurer li nga xamante ni moo di sécurité am ba dara du ko jot manifestation bu fekkee ne peuple bi dañuy bëgg manifestation nañ leen may autorisation ñu defee ko manifestation pacifique boo xamante ni dañuy booloo duggee rond point Grand Yoff moo xam ba place de la nation dox ndànk ba yegg fa fësal li nga xamante ni moo di seen jàmbat ci kanamu ñi nga xamante ñoo di tatkatu xibaar yi bu fekkee ne nag autorisation boobu ñuy demandé amuñu ko. est-ce que am nañu droit ñoom it mars boo xamante ni ànd ak autorisation ñoom ñi nga xamante ni nag ñooy population bi li nga xamante ni moom la ñuy yàq te la ñuy yàq nekk bagage yoo xamante ni seen bagage su morom ma nga xamante ni ñoom la ñu àndal manifeste la wala moo xam manifeste mais seen dëkkandoo la xëy na ñoom ñaar sax ñoo bokk benn naqar boo xamante ni moom la ñu am est-ce que war nañu yàq li ñu mel. mais est-ce que tamit mar nañu jàmmallu ki nga xamante ni moo di takk der bi te koogee war leen di aar ba noppi di ko dóori li nga xamante ni moo di ay xeer te ñoom ñoo leen naqadi nag nee nañu ki nga xamante ni moo di président de la République mooy ki leen ko teg. ki nga xamante ni moo di takk der bi bu fekkee ne moom nag dafa war a aar ki nga xamante ni moo di doomu réew aaru ko ba noppi nag jàkkaarloog moom di yore ab fetalam wala moo xam mu yor lu mënta yor di ko tiire. est-ce que koogee kon dana aar ki nga xamante ni moo di doomam du aar doomam du aar rakkam kon nag ñëpp kopp koo xamante yaa ngi si biir réew mi yaakaar naa am nga si responsabilité si mbir mu nu mel responsabilité bi kon dañ koy partager mais nag yaakaar naa ne mbir mi bu demee ba toll fii yaakaar naa ne ab rey war na see mën a ñàkk
rey yaakaar naa ne war na see mën a bañ a am te ku nekk bu nga fekkee ne def nga li nga xamante ni moo la war rey du ci am. président Macky Sall bu fekkee ne dañ laa dénk réew mi fukki at ak ñaar wala fukki at ñu dem ba nga xamante ni élection dafa war a am réew mi kat taxaw ne élection dañoo bëgg élection le 25 février yow nga taxaw kat ne 25 février boobu élection yi dañ koy pousse parce que kat kii kat nee na dafa tuumaal ki nga xamante ni mooy at élection yi ne dañ koo ger ba noppi nag kon loolu il faut ñu leeral ko ba noppi pour ñu teg a dem ci ay élection te kookee li mu wax noonu lépp maanaam mën nañu jàpp ne ay politique la rek ay politique kese moo tax mu daal di koy wax parce que jot nañu ay audio yoo xamante yu féete yoo xamante ni jugee foofu noonu si parti bi nga xamante ni moo jiiñ ki nga xamante ni moom la ñu wax ne moo lekk xaalis ba tax ñu reporté li nga xamante ni moo di ay élection mais ñi nga xamante ni ñoo si ñàkkale seen i doom ñooñu kenn gënu leen a perte comme ni ko Guy Marius Sagna waxee am na ñoo xamante ni ñàkk nañ si te seen yoon nekku ci demuñ ci demaanuñ ci mais nag ku si nekk nag sa yoon mu ngi ci parfois ñu am nañu ne seen yoon nekku ci duñu ci dem wala duñu ci wax même boo demul tamit yaakaar na ne am nga droit wax li nga xamante ni mooy say xalaat wala li nga xamante yaakaar nga ne boo ko waxee jàmm dina dellusiwaat fi nga xamante ni moo la ci réew mi mbokk internet ñuy jaajëfal la fi leen bu baax a baax yàlla na yàlla def jàmm si réew mi si beneen vidéo incha allah jaajëf